mbokk yi bàyyi xel Saabal tomb net ak Saabal TV ak Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof. Anthony Blinken jokkoona ak njiitu réew mi Macky Sall ci tolluwaayu réew mi moom jëwriñ ju rëy ju càmmuk Amérique moo ko xamle ci ay kàddoom muy wax ne jokkoona tey ak njiit li Macky Sall waxtaan nanu ci tolluwaayu politique bi ci Sénégal daan ne ma jébbal samam njaal mbooleem ñi ñu rey ci jàmmarloo yu mujj yi maa ngi fedd li njàppalek United States United States ci askanu Sénégal ak seenu ko démocratie bili biling kenn fesal ci Twitter Saabal tomb net